alihi wa saxaabatihi alxurri almayaamiin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatiin wa ala man iqtafa aathaarahum ila yawmi ddin. mbokki julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne noo ngi ci biiram, ñaan sun borom li weer wi làmboo ci ay xéewal ak i ngëneel ak barakaat lépp nu bokk ci jële muy yërmande sun borom jéggalam ak gore ci sawara. ñaan Seex Muhammadul Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa sun borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ànd ko wér, àggale naalam yépp ak yéenam yépp ci sago ak talakuk man te lépp nandu ko moom. ndokkal yi ndaayitul Muxaddamatul Xidma des jotaay yu am solo yi nga xam ne baaxoo nañ koo amal bis bu nekk ci bisi koor gi, di ko dale ci bis bu njëkk bi ba ci mujj. xam ngeen tey la talaata di fukki fan ak juróom ci shahru ramadan al mubarak, kon tey mooy xaajalu weer wi, kon itam di fukkeelu jotaay bi ak juróom. xam ngeen jotaay dafa séddli ko ci ay xaaj, am na ci yoo xam ne ay muhaadara lay doon, tànn benn thème bu yitteel bu jamono soxla jox ko boroom xam-xam bu ko jekk mu waxtaane ko. am ci jotaay ti ngoro ñoo am alihi wa saxaabam tey jaajëfal a Cheikhul Xadim amal bis bu nekk ci bisi koor gi, di ko dale ci bis bu njëkk bi ba ci mujj. xam ngeen tey la talaata di fukki fan ak juróom ci shahru ramadan al mubarak, kon tey mooy xaajalu weer wi, kon itam di fukkeelu jotaay bi ak juróom. xam ngeen jotaay dafa séddli ko ci ay xaaj, am na ci yoo xam ne ay muhaadara lay doon, tànn benn thème bu yitteel bu jamono soxla jox ko boroom xam-xam bu ko jekk mu waxtaane ko. am ci jotaay yoo xam ne ay fatawa lay doon, laaj ak tontu. ki ñu seqal jotaay bi tey bokk na ci ñi tànn ngir loolu ñu taxaw yitte jooju. laaj yi nga xam ne moo fi root ñu di ko dajale di ko indi ci bis yooyu di ko laaj ñu di ko tontu. am jotaay yoo xam ne ay duruus lay doon, ay bind lay doon yoo xam ne li ci ëpp ci wàllu fiqh lay jëm, ñu xool tomb boo xam ne bari nay sew-sew, am na yu ci nekk yu bari yu mat a xam, ñu jàngat ko génne sew-sew ya ngir ñi fet ñëpp mën ko ci ko ña ca jot ñëpp mën koo bokk jariñoo. tey ji nag jotaay bi loolu la, mooy jotaayu dars la. ki nu koy defal nag nekkatul ko ñuy xamle ci barab bii ñu toog, nekkatul ko ñuy xamle ci Touba wala ci Sénégal, mën ngeen sax ci àdduna. wax ne yitteem yépp ay yëngoom ak dalam lépp ci xam-xam la jëm. wax xam ngeen daara ju mag ji Seex Ahmadu Muntaxa taxawal mu jàmmoo Cheikhul Xadim, pàcc bañ ca jagleel majaalis njàngalem xam-xam moom mi boo ko jiite, kon tegtale na kon yëngatum yépp ci xam-xam la jëm. te bokk na ci ñi nga xam ne dañuy taxawee ci jotaay yi at mu di ci taxawee jotaayam solo, lii bokk na ci, waaye jotaay fatwa yi itam bokk na ci. mi Sëñ Mbàkke Abdourahman ku ñu xam la, kon du ku ñuy xam leeti. war ñoo indil nag tey ji tomb bu am solo, muy bind ci wàllu labat soxna. labat mën nga ko tuddee ngoro. labat soxna la ca nekk ci ay yu lislaam jàngale nuñ ko war a defee
yenn ci ya cee am yoo xam ne léegi mën a doon ay njuumte nit ñi duñ ko xam ak itam nag jëmmi dañ ci soxna ci boppam yan arkaan la am yan ponk la am muy tomb bu am solo nag bu yitteel bu mat a bàyyi xel ndax ku ne xam na ne sëy day loo xam ne ñëpp dañ koy dund te sëy itam bari lool ay jafe-jafe waxtu nekk ñu di ko dund ba boo ja sax xool jotaay yi ñuy am sax ay far daanaka laaje ci ëpp ci wàllu googu lay jëm kon nag bin la bu mat di jàngat di ko xam bu baax a baax ku ciy dugg xam la ngay dugg mooy lan noo ciy duggee ak lañ ca war a sàmmanteel kon tombo la ñu war a waxtaan tey kon ñu nga bañu guddal jégal kat mu nuyoo dugg ak ñoon nag ci faram-fàcce tomb boobu sëñ Mbàkke Abdu Rahmaan bismillah a'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu ta'ala wa sallama ala sayyidina muhammadin al-amiin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaar di leen ndokkeel di ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu boroom gën koo sàmm gën koo dooleel di nuyu baaxit waa daairatu muqaddamatul xidma di rafetlu taxawaay yi Sëriñ Mor maa ngi lay nuyu baax di la ziyaar di rafetlu taxawaay yi taxaw ci diine jekk xam-xam bi di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne teewu nañ ci jataay bi mbaa bokk ñi ngi bàyyi xel jataay bi fu ñu mën a nekk di leen ñaanal jàmmi àddina ak alaxira di sàkku ci yéen ñu ñaanal ñu ko ni ko sëriñ Mor waxe tomb bi mbokk yi sàkku woon ñu waxtaan ci tey mooy joxe ab bind ci benn bunt ci bunti fiq yi mu jëm nag ci loo xam ne ni mu ko waxe la ñépp ko aajowoo ñépp koy dund kon mat naa waxtaane bi ci desit ab julit daa bokk ci li war a bàyyi xel ne dañ koy tere làmbutu dañ koy tere nii laa ko bëggee wala nii la ma juboo yàlla deesu ko jaamu subhanahu wa taala ci làmbutu deesu ko jaamu ci nii la ma juboo waaye dañ koy jaamoo ci nii lañ ma ko digale fastaqim kama umirta lañu waxoon sangu bindee fi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñun ñépp ña nga ci biir yàlla bañ koy làmbuto kuy fétal moo tax mu yónni ay yonent jox leen ay téere ngir ñu jottali nit ñi kàddu yàlla ay ndigalam ak ay tereem lépp loo xam ne dundug nit ñi da ca aju nag diine àdduna ca wax ca fañ ca war a teg suñ tànk ak fañ ca war a jaar moo tax muy bunt yu am solo yoo xam ne jullit bu ne war na ko bàyyi xel ci boppam waaye bàyyi ko xel ci njabootam ba loo cay def dëppook diine ndax lépp loo cay def tam dëppook diine doonte njariñul àdduna nga ca dañ ci am yàlla mën nga ci am aljanna boo liggéey ndax danga tënku ci ndigal loolu mooy jox solo mbooleem bunt yi nga xam ne nit ñi dañ ko war a dunde ci àdduna di ko jëflanteeg seeni moroom te yàlla rëddal leen te yoonu yore jaar moo tax xëy na mbokk yi tànn tey tomb bi mu ko waxee bi jëm ci ngoro wala labat ak yi ca aju ci àtte ak ya ca war a leer ci nit ñi ba buñ ko defee mu jaar yoon jur lañ cay séenu ak it waxtaane nag sëy ay ponkam yi nga xam ne sëy du am te ponk yooyu dajewul loolu mooy doon bind bi tey insha allahu taala niñ ko xamee nag jataay bi ndigal li ñu am ci sëriñ bi moo doon tënku ci madhabu al imam malik radiallahu anhu kon àtte yiñ ci wax yépp foofu lañ koy delloo insha allahu taala danañ xamle lan mooy ngoro ak xikma bi ci nekk ak àtte yi ci aju insha allahu taala ak nag xeeti ngoro yi am ak nag liñ sopp ci bu ñuy def ak ngoro ñu def ko waaye waxtaane it léeg-léeg ngoro dem ba ci biir mu yàqu bu ngoro yàqoo luy xew
loolu mooy xaaj bu njëkk bi jëm ci ngoro door a ñëw nag ci ponki sëy. ngoro mbokk yi ab muqaddima la ci nikaax, muqaddima la ci sëy. fi la ko lislaam fekk nag, daa fekk nit ñi di ngoro di labat di takki soxna mu bàyyi ko ndax lu am njariñ la, waaye nag tëral ko ci anam joyante ko ba mu dëppoog ni yàlla bëgge. ngoro buñ ko wax rek mooy sàkku soxna walla sàkkoo denc. ngoro dana bàyyi ko ci góor walla kum yabal dem ci jigéen walla ay mbokkam sàkku ñu may leen fa soxna. dana jóge it ci jigéen mu bëgg boroom kër, gis nit wax ko ko, walla mu yabal ay kilifaam ñu wutal ko boroom kër. kon góor dana ko def, jigéen dana ko def, donte li gën a not ci li nit ñi gis nag mooy góor mooy ngoro ji, waaye jigéen dana ngoro. xikma bi ci nekk nag mooy pas-pasu sëy day loo xam ne bu ñu ko fasee ci tur yàlla lañ koy fas, te dañuy ñaan yàlla faatu rek moo leen war a taqale. saa bu leen leneen tàqalee lu faatu rek dañuy jàpp ne lu gaar la, lu wërtoon a am. pas-pas boobu yàlla tudde ko miisaaqan ghaliza, kon liy tax bu ñu ko fasee mu jaar yoon, yañ ci war a moytu ñu moytu ko, bokk na ci li tax ñu santaane labat. dana mayit ñaari way dencante ñi alal aqal ñu xam kenn ku ne dara ci moroomam, moo gën jekki-jekki ren diw may nañ ko diw kenn mosu gis sa moroom mosoo koo dégg. mën naa am bis ba njëkkee daje rek ñàkk déggu am walla yaakaar tas. kon ngoro am na solo, dana tax ñu xamante gi mënta ñàkk, waaye dana tax ndax kuy ngoro ku ne da nga gëstu kii nga bëgg a takk kum doon fu mu bokk, te ci gëstu googu mën nga caa xamee ndax war nga ko takk walla waru ko takk. waaye bu ngoro amut jékki-jékki xëy maye, mën nañoo may nit koo xam ne ci lislaam waree su ko koo may. ci yooyu yëpp kon gis nañ ne am na ay xikam yu ci nekk yu tax xëy nañ yoonal ko. dool la ci day waajal ab sëy kon ba ñaari ñu ko séq mën a jokkoo mën a xamante, waaye nag ñu tënku ci biir xuduudi sharia ci anam goo xam ne bu ñu noppee kenn ku ne sa xel dana dal ci kay man kat ki may bëgg a lënkalool am naa ci yaakaar. loolu mooy xikma ci labat mbokk yi. mu am nag atte yu ci aju. cosaanam dañuy wax ne rek lu ñu sopp la, ndax dana loolu ñu wax yooyu ñu wax nga xam ne da koy jiital pas-pas door a am, tax nag ngoro nekk lu ñu sopp bu sarti ngoro dajee. sart yooyu nag yu bari la yoo xam ne bu ca benn manqué ngoro daganut wala dañ koy sib. ndax ngoro ab muqaddima la ci zawaaj niñ ko xamee. foo xamee ne takk daganut ngoro du fa dagan. ci lislaam ab julit sëñ ta ngoro koo xam ne sëñu ko takk, ndax loolu caaxaan la, fola daf lu jaaduwut la. moo tax ngir ngoro sax lay njëkk xool mooy kii labat. bu fekkee ne ki ñuy ngoro ab julit la, sàrt bi jiitu mooy ki koy labat na doon ab julit. li ñu war a njëkk lijjanti mooy kii ñëw di ngoro si ndax ab julit la, ndax ku dul julit kenn sañu ko may ab julit. doonte lay la ngeen dégg ci ay barab ñu ne la diw sàngam ab julit la waaye ka muy sëyal du julit. kon nañu wax leneen waaye bu ñu ko tudde sëy. saa bu ab julit bu jigéen nekkee keneen ku dul ab julit sëyuñ, waaye dañoo ànd di mooy yàlla, ndax pas-pas bu wér mënta dox seen diggante. kon faw góor gi labat, bu fekkee góoree labat, na doon ab julit, mooy sart bi jiitu. ñaareel ba nañ xam ba xam nekkut di armal di aj wala umra. ci lislaam ku xas armal aj wala umra deesu la may soxna, deesu la may borom kër, doo fas ab sëy. léeg-léeg nit bëggal rafet rek dem ba màkk daal di wax ne sëy sàngam dem ci màkk laa ko fase.
bu fekkee ku armal aj wala umra la wala moom mi mayee moo armal aj wala umra bu fasee baaxul kon faw kii labat bu mu nekk ci umra bu mu nekk ci armal umra ngir aj wala armal ngir aj wala umra ndax mën naa tax ñu may ko ci te buñ ko ci mayee may ga du baax bi ci des it bu mu doon koo xam ne yoon mayetu ko mu takk soxna ku yor ñeenti soxna ci lislaam mayetuñ la nga takk soxna kon mënatoog ngoro kenn loolu it mën naa xam boo xasee am lim bi nga xam ne lislaam nee na bu ko weesu sañatoo ngoro kenn ndax la ngay ngoro la ngoro war a jur bu ko juree du baax ndax soxna ngay wut te soxna mënatoo ko am yow ki ñuy labat moom di fekkee góor gee labat it jigéen ji ñuy labat na doon ab jullit mbaa mu nekk ab kitaabiya bokk na ca na nekk ab jullit mbaa mu nekk ab kitaabiya mooy ku bokk ci ahlu kitaab doon ab chrétien wala mu nekk ab juif ñooñu lislaam mayee na ñu takk leen kon bu fekkee ne ki ngay ngoro ab jigéen la goo xam ne nekkul ci jenn diine ab majusiya la ab jaamukatu xërëm la kooku jullit waru ko ngoro ndax boo ko fasee it fasuwul kon na doon koo xam ne lislaam may ne la nga takk ko ndax jullit la ne yow wala ñaari diine yi ci des ci la bokk ci ahlu kitaab la bokk bi ci toppit bu mu doon koo xam ne moom soxna si ngay labat bu mu doon koo xam ne dala xaraam ngir ak mbokk wala mu xaraam la ngir da ngeen a nàmpandoo wala mu xaraam la ngir ay da ngeen a goromle ñett yooyu bu ci amee mënu ko takk araam la ngir ak mbokk képp koo xam ne sa aslu la sa cosaan la sa yaay yaayam ba ci xawa araam nañ la bu faw doomu aadama june yaayam ak yaayi kooko ba ci xawa mi njëkk doon jigéen araam nañ nit ki sa doom ji nga jur ak képp ku ci soqi ko ba yomal xiyam araam nañ la ñi nga bokkal fu ngeen jógee bokk bàyyi wala ngeen bokk ndey araam nañ la ak képp ku soqi ko ci ñoom loolu ci mbokk mooy tënk bu gàtt bi buñ la noonu ñu waxee ci ak mbokk it ak goroom la day mel noonu saa boo takkee soxna ba ngeen jaxasoo ay doomam xaraam nañ la yaayam xaraam na la faw sa doom bu xasee takk soxna naka noonu kon nit dana araam nit ndax dañoo goromle dana xaraam nit ndax dañoo nàmp nit ki boo xasee nàmp ci soowum jigéen jooja moo ku la jur ñooyam képp kum jur yéen a bokk ndey boroom këram sa bàyyee képp ku boroom këram jur yéen a bokk bàyyi foofu it na nga xool ba xam ki ngay ngoro nekkul kenn ci yooyu moo tax ci lislaam dañuy bëgg képp ku def lu mel noonu nàmpal nit na nga ko leeral ñu xam nàmpal nga ko ñu xam boo lëgee la ci mën a taratub la ci mën a topp ci ay jeexit ñu mën ko bàyyi xel kon bu mu doon koo xam dafa la xaraam ci ñett yooyu yak mbokk wala goromle wala nàmpandoo soxna si it niñ ko waxee léegi bu mu nekk ku armal aj wala umra ndax ci ñëpp góor géeg jigéen ñi ci am ku ci armal ngir aj wala umra kenn du la maye bu dee góor kenn du ko may soxna bu dee jigéen kenn du ko takk bi ci topp mooy jigéen ji bu mu nekk kuy iddawu ci fase moo xam ne fasem payli la jigéen ju boroom këram fasem payli mu iddawu jeexagut kenn waru ko ngoro ndax soxna jàmbur la kii iddawu fasem payle moo soxna yi ci kër gi soreewuñ saa yu neexee góor gi fekk idda ji jeexut mu ne ko maa la fase woon génn naa ci mu jeex kooku nag soxna jàmbur la kenn du ko ngoro kenn du déggloo rek ne ko xaaral ma dem ngoro jo daganut ci kenn ngoro gu fés ak ngoro goo xam ne da nga koy junju ñoo ci yem kooku soxna si jàmbur la moo ko fekk jigéen ju am borom kër nga di ko ngoro ñoo yem benn daganu ci kenn du ko def tasrixan kenn du ko def talwixan naka noonu képp ku fase soxna ñetti yoon te amaatagut borom kër yow sañatoo ko ngoro ndax fase nga ko fasem batta te féeg sa yiwut feneen ba tas ci dogalub yàlla amoo sañatoo ko takk kon sañatoo ko ngoro
ngoro ko dale araam ba boobu. ak jigéen joo xam ne da ngeen a mas a rëbboo mu am doom wala nga tuumaal ko ne ko daa njaalo fekk sa soxna ngeen dem waatante ku ne waat lislaam tàggale leen ñooñu ba àddina tukki dootuñu ànd. kon bu jamono doxee bañ déggoowaat wala ñu juboowaat it lislaam mayetu leen ñu ànd cib sëy. ku mel noonu kenn du ko ngoro. ak it koo xam ne lislaam dalaa wax ne la araam na la ba faw koo koy jëratul ngoro, ndax boo ko ngoro it mënta nekk. mooy koo xam ne dañ la ko may fekk ci idda la nekk nga jaxasoog moom ca idda ja kooku araam na la ba faw. wala dañ la ko may fekk dafa ne ci laablu dafa ëmb ñu may la ko keneen ko ëmbal nga jaxasoog moom ñu yëg ni ëmb na ñu tas ko kooku araam na la ba faw. kooku it kenn du ko ngoro ndax mënatoo koo takk. bu mu doon nit koo xam ne dañ koo tuumaal ne am njaalokat la. nit kuñ xas tuumaal ne njaalokat la di ko ngoro sib nañ ko ci lislaam. ngoro ko sib nañ ko. waaye moom nag bu ko ngorowoon ba takk ko it sëy ba dana baax moom. waaye nag day koo xam ne ginnaaw liñ ko tuumaal du lu gën lu baax te day yàq ak njaboot bañ caa dugg moo gën moo tax dañuy sib ngoro ko mel noonu. ba tey lii tax nga sañ a ngoro nit bu mu doon koo xam ne dangaa yor soxna soo xam ne mënoo koo booleeg moom. ku yor soxna soo xam ne mënoo koo booleeg ki ngay ngoro kon mënu leen boole yor kon mënoo ko ngoro. masalan nit boo ko xasa yor bàjjanam yaayam ju ndaw magam wala rakkam ñooñu nga xam ne tey mënu leen a boole cib sëy boo ci yoree kenn fekk fasewoo ko ba iddaam mat sëñoo ngoro ki nga xam ne mënoo koo booleeg moom. ndax kenn du boole nit ak bàjjanam kenn du boole nit ak ndeyam ju ndaw kenn du boole nit ak magam wala rakkam ci benn buumu sëy. bu kenn ki tasee nag sañ nga takk keneen ki waaye fekk mi ngi ci sa loxo sëñoo ngoro kam bokkal. bi ci desit bu mu doon ngoro goo xam ne waxtu wi ñuy xutba ajjuma la waxtu woowu dafa xaraam fas fi ab sëy moo tax kenn du fi ngoro kenn ndax ngoro day sabab la ci fas ab sëy. ni ñu fi araamale takk fi soxna ci diggante boobu noonu lañ fi xaraamale ngoro fi. bàyyi xel ne bu ilimaan xasee ñëw ajjuma ba toog ci minbar bi pas-pas yépp dafa xaraam ba ci pas-pasu fas ab sëy ba ci saraxe ak maye. maanaam jamono jooju kenn warutu taxaw fenn tàll loxo di yelwaan. yelwaan dëgganut saraxe dëgganut donte nag dañuy wax ne ñett yooyu maye ak saraxe ak ab sëy buñ ko façon jamono jooju def nañ lu xaraam de waaye kenn du ko firi. waaye bu doon nag yi ci des am njaay la wala yu ci aju buñ ko fasee dañ ko war a dindi. képp ku jënd dara waxtu woowu jënd nga baaxut dañ ko war a dindi. bu àjjuma ji jàllee booy jëndaat ngeen ne waxale wa door jël. waaye bu dee ab sëy nag wala maye fi dara wala saraxe fi dara xaraam na waaye buñ ko xasee def dootuñ ko dindi moom. kon la war a ña ko def rek mooy tuub jéggalu seen borom. kon bu mu doon ci waxtu yooyu. bi ci des mooy bu mu doon koo xam ne daa am keneen ku ci dugal kàddoom. maanaam bul ngoro ci kaw ngorog jàmbur. loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tere. loolu nag boroom xam-xam dañuy wax ne du rek daa ñëw di ngoro nga ñëw di ngoro waaye daa ñëw wax bañ nangul ko dig ko xëy na di nekk ñu war a waxal wala ku ñuy nekk yow nga dégg loola ba noppi nag ñëw tàbbi di ngoro yooyu itam loolu dëgganut ab jullit di ngoro ci kaw moroom mbokkam ni ko noonu dëgganut jaay ci kaw jaayu mbokkam. allahumma aji ngoro ju njëkk ji doon ab kàccoor boo xam ne xam nañ ne jubut te bu takkee soxna si mën na ko lor ndax soxna si ku jub la. afifa la ku fegu la ku jombulu la kooku boo déggee ab sàmba boy bu koy ngoro moom doonte dem nañ ba déggoo sañ nga ñëw yàqu. ndax at tayyibaatu lit tayyibin ñu baax ñi ñu jub ñi ñu jub ñi leen moom kàccoor yi warul leen moom. moo tax foofu lañ maye nit ngoro ba jàng xëy na nga yëg ko yow dugg fa yàq ngoro ko takk tuyaaba nga ci am waaye doo ci am bàkkaar. waaye nag bu dee nit ku yiw wala kii ngoro ki mi ngoro ñoo yem ci kàccoor
bu ñu xasee dem ba déggoo keneen waratu caa dugg lu dul ngorokat bu njëkk bàyyi na wala mu ne la boo bëggee dugal. loolu nag bu jàng boobu amee moo tax ñu wax waaye waxuñu rek ñëw dikk ne la yabale di ñaan diw ñu ne ko dégluñu kenn waxu ko dara keneen mën na koo yëg demit ñaan ndax foofu ngoro am na waaye déggoo amagul. li dagana loolu xadiisu soxna Faatuma bintu Qays boroom këram da ko fase Seydina Muawiya ñëw di ko ngoro ku ñuy wax Abu Jahm ñëw di ko ngoro Usaamatu bnu Zayd ñëw di ko ngoro mu ñëw diisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga dégg kon ñetti nit kenn ku ne ñëw na tàbbal baatam waaye nag moom xëy na jéng gut jëm ci kenn ku ne la baax na dégg naa la rek daal di ñëw diisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw ak diw ak diw dañ may ngoro mu ne ko Abu Jahm moom bul sëy ak moom darrabun lin nisa am ñu wax ne daa wax ne aw yatam du teggi ku ci loosam am ñu ko firee ne daa toogut du toog ku dul toog nag bu yoree soxna da koy lor am na ñu ne ab dafa soxor day dóor jigéen keneen ki muy ab Muawiya mu ne ko Muawiya yorut dara bu la takkee dalay sonal demal nga sëy ak Usaama soxna si ne ko Usaama mu ne ko Usaama waaye ba mu nangoo yàlla defal ko ci aw yiw mu dem sëy ba barkeel lool danañ ci jànge ne kon bu ñuy wax ne dañuy tere labat ci kaw labatuk sa mbokk mooy labat goo xam ne kee dem nañ ba déggoo waaye diw ñëw wax kàddoom yow nga ñu dugal sa kàddu terewuñ ko. Seydina Omar sax nag def na lu gën a kii loolu ku ñu wax Jarir ibnu Abdullah al Bajali da ko masa yabal di ko ngoroloo seen soxna Marwan ibnul Hakam sant ko moom itam Abdullahi doomam it yabal ko ñoom ñëpp dañ ko yabal ci kenn Seydina Omar dem fekk soxna si toog ay bokkam mu ne ci xaymaam muuru mu ñëw sant yàlla julli ci yoon def xutbatul xitba daa di wax ne nuyu na leen ñoo ko fay ko mu daal di sant yàlla julli ci yonent bi daal di wax ne Jarir ibnu Abdullahi day daay ñëw di ngoro seen doom ji diwu moom nag mooy sayyidu ahlil mashriq fa mu dëkk ca penku mooy seen kilifa ku baax la moo tax booy labatal nit it bëgg nañ loo xam ci moom ci lu baax nga wax ko daal ne ko Marwan ibnul Hakam it day da koy ngoro moom it mooy sayyidu shababi Quraysh gone yi Quraysh day moo ci gën a baax daan leen Abdullahi sama doom it da koy ngoro de Abdullahi nag du ma leen wax mooy kan xam ngeen ko waaye yokk ci ne may itam dama koy ngoro soxna si muri muraay gi ne ko sëñ bi caaxaanoo mu ne ko déedéet mu ne may leen ma Omar radiyallahu anhu loolu lañ ci jànge mooy yónni nañ ko mu doxal ñépp seeni yonent waxal boppam li ñuy bañ kay mooy ñaar ñu waxtaan ba déggoo ba fas des ca te nekkut ab kàccoor nga ñëw dugg ci yàq ko ngir alal wala jaay leneen ba tax nangu soxna loolu ku ko def nga lu jaaduwul def nga loolu islaam di tere te it sëy ba mën naa bañ a barkeel ndax pexe ya nga def ba foqar ci ko bul xam kama te di yéenu tuddaan keneen mën naa ñëw foqar ci ko ci yow ci yeneen pexe bu ko defee nag ngoro ñaari xeeti ngoro ñoo am ok bala ma ñëw ci loolu ñu bàyyi xel ne ku ngoro nit it dem ñu dàq la du dara ñu bari ci nit ñi jafe-jafe la ci ñoom ngoro fenn ñu dàq la yow daal jàpp nga ne kenn war la dàq saa boo ngor la war a may buñ la mayut ñooña lu ne mën nga leen ko yàq lu ñaaw luñ dëggat yaay ko wax du noonu mbokk yi sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam ngoro nañu dàq loolu day wane ne te am na ci yoo xam ne daa am illa am na soxna soo xam ne dafa yónnee ci moom Ummu Hani di ko labat soxna si ne ko mag laa te dama yor doom ku daam ngànt xam na ne àq yi war ci ak kilifa gi du ko mën a matal mu joxe ngànt yonentu islaam da koo tagg daan na jigéen ñi Quraysh ne ñu am solo lañ ñoo gën ci jigéen ñi dañuy yërëm seeni gone waaye dañuy bàyyi xel seeni borom kër kon gis na ne kooku kat
am na gone yoo xam ne nii war leen taxaw te mënu ko booleeg sëy bi mu joxe ngant waaye am na soxna soo xam ne waxuma la ngoro waaye fasal nañ koy yonent bi salaam mu ñëw ba mu toogee moom daan ne ko a'uzu billahi minka soxna si moo ne maa ngi ñaan yàlla yàlla musal ma ci yow mu ne ko ki ñépp ñëw di muslu ci moom di làqatu ci moom yow kooku ngay moytu daan ne nañ ko jox yóbbal te yabal ko mu dellu ci bokkam waaye merut kon boo ngoro ja ñu dàq la it royal sangu bindee fi xam ne mën naa am liñ lay dàqe lu jaadu la mën naa am jaadu la te nga rafet njort jàpp ne lu baax la rek daa gënut ci yow ñaari xeeti ngoro it moo am ngoro gu ñu béral ak gu ñu junju ki nga sañ a takk moom sañ ngaa ñëw wax bu leer dama bëgg ñu may ma la soxna kenn benn nga dem ci waajuram bu dee gone goo xam ne dañ koo mën nañ koo forcer gone gu ndaw la mës la dem kër kooku baatam ci loxoy wala kilifaam la nekk bàyyi ma koy maye wala taxawaayu bàyyi kooku bu la nee bu la nangulee mu sax bu dee jigéen joo xam ne nag mag la wala dem na kër ba dellusi moom moo lay wax nangul naa la mu door a sax bu la bàyyam ne nangul naa la te waxula dara it amagoo soxna amagoo ngoro gi taxawagut kon bàyyi xel ne ki ngorob jànq bu la bàyyam ne bu soobee yàlla dañ la ko may sa xel mën naa dal bu dee nag ab jeeg bu dem ba dellusi moom na la waxal boppam ne la d'accord naa nga door a nangu ne digg nañ la bu ko defee nag ñi nga xam ne manis na leen a ngoro waaye duñ ko leeral mooy jigéen ju iddawu te pasem nekkul pasem payli pasem ba in la wala batta wala boroom këramu faatu kooku moom manis na ko ngoro waaye nag bu ko wax bu leer nañ waaye mën ngaa junju wax loo xam ne daal moom dana ci xamee ne yow miy bëgg nga soxna waaye bul wax lu leer fi ma aradtum bihi min xitbati nisa la waxoon taarid mooy gaaral nu ne la ak barab bu ne ak lañ jàppe ci ñoom gaaral ku fekk soxna muy muuru nga ne ko ku mel ne yow de xam naa borom kër du ko jafee loolu ay wax la waaye waxoo dara nag mën naa doon da nga bëgg a takk mën naa doon bëgg ko takk yu mel noonu may na ko wax wala fii dañuy wax fii su mu ne fi say dal ak yu demee noonu nga xam ne ministre waat ne lii ngoro dong lay tekki mën naa tekki leneen lu mel noonu waaye nag képp koo xam ne moom daane ci idda kenn du ko ngoro ngoro gu fés bu dee idday fayle moom du fés du gu fésu loolu it mat naa bàyyi xel ci ngoro kon kii ngoro ji na bàyyi xel yooyu yépp bala dugg ba xam kii muy ngoro yooyu daje na ci moom wala déet bu ko defee nag yi ñu sopp booy ngoro nga def ko bi ci jiitu mooy sopp nañ nga def listixaara waxuñ nag nga tànn ba noppi door listixaara mooy da ngay tànnaloo yàlla sa borom kon bi sa xel nekkee ci wut soxna rek te ngay def listixaara ñu tudd ak nit nga def listixaara ñaan sa borom bu gënee ci yow mu yombalal la ko jàppandal la ko bu gënul ci yow mu wëlbati sam xel dafa la li gën listixaara googu jaabir nee na radiyallahu anhu dañ ñu ko daan jàngal nit ñu daan jàngale saari alxuraan da ngay julli ñaar rakka boo yoo xam ne du farata boo sëlmee nga jàng ñaan gi nit ki mën na ko defal boppam mën nañ ko defal loolu mooy li jiitu ci mel noonu mu mel ne kon yaa ngi ñaan yàlla daal mu tànn la li gën ci yow loolu sopp nañ ko sopp nañ it diisoo bala nga dugg na nga diisoo bu dee góor gi bu dee jigéen ji ñépp lañ bëgg ñu diisoo góor guy takk soxna na diisoo gëstu ba xam ni soxna su defoon bi ko ñett ñooñu dee ngoro day ñëw wax ko yonent bi salaam foofu dañuy wax ne la ngay wax ci ayib bi ki koy ngoro du sikk duñ ko jàppe jëw moo tax nee na ko kii yoru dara ne ko kii daa soxor bul sëy ak ñoom moo tax dañuy wax ne bu nit dikkee ne la man kat diw fa laa bëgg a takk soxna dama la xalaat yow boo xamee ne ñooñu kat jeguñ ne ko kooko du soxna wutil benn soxna bu insister nag dogo ci ne lu tax ne ko day mel nangam booba sikk su koy wax nag duñ ko tudde jëw waaye ad diinu nasiha lay dugg diine laayante biir la te kenn wërta war nit ci sàkku ci yow laa biire naka noonu bu nit ñëwee ci barab di ñaan soxna it
nañ diisoo gëstu ba xam kii di ñaan soxna ku mu doon. bu leen ne ku baax la de ku am diine la de ku am jikko ju rafet la may leen ko soxna Ibrahima salaam la waxoon. bañ a mel ne ñi nga xam ne boo dikkee di ñaan soxna dañ naa la lu muy liggéeyee bu nee directeur nangam la ñu ne may leen ko ku baax la loolu du nattukaay mbokk yi. kon sopp nañ diisoo ndax laa xaaba man istaxaara yi waxoon waaye wala nadiba man istashaar kuy diisoo du rëccu mukk waaye mën ngaa jékki-jékki ne dagaj ci barab ba mënatoo ca génn dégg ca loo xam ne bu tey doon dem doo ca dugg kon na nga diisoo bala ngaa dugg wa shaawiruhum fil amri ndigal la wa amruhum shura ñépp dugg nañ ci biir kon bala ngaa dugg ci lu mel ne soxna nga xam ne pas-pas boo xam ne da nga bëgg mu wéy ba muy soob yàlla bala nga caa dugg na nga diisoo ba am lu leer ci ne ñi nga dugg kat nit ñu am ci ñoom yaakaar lañ. kon tànnalit booy tànn ñuy xool lu ñu ne ci moom yonent islaam ne di sa tànn jigéen ngir taaram di sa ko tànn ngir alalam ngir juddoom ngir diineem ñeent yi bu yëpp dajee mooy li gën bu benn di manqué bu mu doon diine ji moo tax moo waxoon fa alayka bi daati diin taribat yadak bu benn di manqué bu mu doon diine ji ndax nit bu amee diine rek man sa nekk ak moom moo tax mun nag bàyyi xel loolu bul gis taar bu la ba mu yéem la képp nga tax nga dugg wala alal ju bari yooyu yëpp ku mu solo donte baax na waaye nag diisu ci sukkandiku ngir takk soxna wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri ya mu'in loolu moom mata ñaan zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri koo xam ne bu dikkee loo nekkoon ci lu baax da ko yokk waaye loo nekkoon ci ak dellu ginnaaw mu jëlee la ca fexe ba nga jëm kanam ci diine kooku mooy soxna bi ci des soo mënee am ab jànq na nga ko wut benn waaye takk na soxna ñëw yu sama takk soxna mu ne ko koo takk mu ne ko ab jeeg mu ne ko lu tey nga takkoon ab jànq halla bikran tulaa'ibuha wa tulaa'ibu ndax bokk na ci li tax ñuy takk soxna amul njaboot te ci ay jànq lañ ko ëpp yaakaar kon ku mën am jànq moo gën takk ab jeeg doonte jeeg baax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxnaam yépp bi muy génn àdduna juróom-ñeent ñoo ko muuru kenn moo ci doon ko wax ab jànq la woon ñu ci des ñépp dañoo jaaroon feneen ba ñenn ña am fay doom door a ñëw ci moom kon lu baax la waaye lee daa gën bi ci des it na nga tànn koo xam ne am nañ yaakaar ci ne jurkatu doom la jurkatu doom daa bokk ci li tax ñu tànni soxna sawdaa'u waludun xayrun min xasna aqim loolu yëpp islaam a ko wax sawdaa'u walud ku ñaaw tey ba amee doom moo gën ko jongama lool te du jur doom ndax daa bokk jublu sharia ci takk soxna ngir yokk xeet wi tanaakaxu tanaasalu fa inni mukaathirun bikumul umama yawmal qiyaama la waxoon na ngeen denc ay soxna jur ci ay doom daa bëgg bu yawmal qiyaamee mu ëpp la ci aw xeet ndax bu yawmal qiyaamee ku la ëpp mbooloo ëpp ñu la wuy si yaay ëpp tuyaaba kon dimbale yonent bi salaam ci yokkal ko xeet wi moo tax ñu santaane ñu takk ay soxna yu jur ay doom habli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan aliya martaba loolu sunu sëriñ waxoon radiyallahu anhu habli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan aliya martaba maa ngi lay ñaan ci dara ji yonent bi dëkkandoo joo xam ne ab jurkat doom lay doon waaye nag doom ju tànneef ñëpp tànneef la ñuy doon koo xam ne ku ñëw ku xam yàlla lay jur ku kawe daraja lay jur bi ci des sopp nañ bala ngaa takk soxna nga xool soxna si na nga ko gis boo ko mënee gis mubasharatan wala ñuy foto ko jox la xoolal xool goo xam ne dañ caa jublu gis ci moom luy tax nga sa xel dal am na ku takkoon soxna yonent bi ne ko ndax xool nga ko mu ne ko demal nga xool ko ndax nga gis ca luy tax seenu ànd mën a gën a neex ba ñuy wax nag ne xool googu xar kanam la ak i tenq loolu lañ may góor mu xool ko ci jàmbur bu jigéen xar kanam bi dañ la wan ab taaram tenq yi dañ la wan nu yaram mel man nga ko ci xamee wala nga yebal ak jigéen ni moom ne ko xoolal ma nu mel waaw xoolal ma nu mel man na la xool moom li dagan ci jigéen mu xool ko ci moromu jigéen mën na koo xool ñëw wax la ko
bi ci desit ngoro dañoo bëgg ñu di ko nëbbu ndax ñaar benn bi mooy am na yàqkat yoo xam ne saa bu ñu yëgee ne yaa nga fa ñu sol seenu dàll xanaa xamu leen ki leen di ngoro si fekk daa ngeen a séq yeneen mu mere la fas yéen loo dugg mu yàqu ñu mel noonu tax na nañ nëbbu ngoro ba kenn du ko yëg nañ ko nëbbu ba kenn du ko yëg bi ci desit buñ ngoroo ba wax ja sotti ndax ngoro mën na am ci benn jataay mën na da ngay ñëw rek wax li ngay wax benn ñu tontu la wala ñu ne dégluñu nga dem déglu buñ la nee waaw baax na dégluñu amugoo soxna de dañ la dig ne dañ la may bul daal tàmbali nag di yónnee ay wax ak di wax loo xam ne soxna ak moroom ma ñoo ko ak borom këram ñoo ko war a waxtaane nga di ko waxtaanee ak ki ngay labat loolu daganul bul yónnee photo yoo xam ne da cay feeñ loo xam ne waroo koo gis ci moom te mayeguñ la ko ndax dañ la dig waaye mayeguñ la te nag mbokk yi tàmbali dund goo xam ne da ngay ñaan yàlla bu barkeel wari su ko tàmbalee mooy yàlla te yu mel noonu mooy yàlla la moo tax lu ma tam moytu la ngir bu sëy bi dikkee mën a barkeel kon bul tàmbali yónnee ay rasaayil yoo xam ne lañ koy wax waroo ko wax kudul su soxna wala yu demee noonu nuyoo daal boo ko seeta it néeg bi bu leen tëj bunt bi bu leen wàcc rédo bi ndax islaam nee na saa bu jigéen ni wéetee góor guri jàmbur ci moom seytaane moo leen di ñetteel nee na bu genn góor ci yéen wéeta jigéen joo xam ne jàmbur la ci moom lu dul da ànd ak mahram na fa mbokkam ne ngeen bokk toog waxtaan la ngeen di waxtaane sopp nañ nag kuy labat boo dikkee nga jàng ab xutba sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng dara ci alxuraan wax soxla dégg nga man ngaa sax alhamdulilah wa salaatu ala rasulillah qaala taala ya ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida sañ ngaa wax ne wattaqullaha allati tasaaluuna bihi wal arham amma baadu man day dama bëgg ñu may ma diw moo fi andi woon am yaakaar ci yéen rafet njort bëgg ànd ak moom jaamu yàlla liggéeyal yàlla yokk xeetu yental Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom it ñu sant yàlla jëluñu ci ne la waaw nangu dégg nañ la nangul nañ la dégluñu wala sant yàlla ne la dégluñu wala ñu sant yàlla julli ci yonent bi ne la jéggal ñu kii kat da nangam ak nangam lépp baax na nit daal bu amee soxla na ko wax xam nga li yées si doomu aadama am soxla di ko nëbb bam raw la kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu wax mu des nag bu ngoro amee ñu wax ba diggante ñaare bu amee li jëpp tàmbalee yëpp yónnee ay hadaaya day am na ñoo sax dañuy avance ak kenn hadaaya yooyu nag waaw bu ñu demee ba mu yàgg ngoro ga yàqu na dañuy def lu mat bàyyi xel léeg-léeg ngay joxe sa alal fu ne te sax hadiya nag moom ñëpp ko joxe léeg-léeg góor ñi joxe léeg-léeg jigéen ñi joxe am na ñoo xam ne bu ñuy ngoro ñoom ñooy joxe ñoom jigéen ñoo joxe ay hadaaya wax ni góor ñi joxe kon yooyu dañ koo joxe ngir sëy bi am lépp loo xam ne dañ koo joxe ci ay cadeau yu mel noonu ngir sëy bi am bu ngoro ga yàqoo dañuy xool fan la yàqoo bu fekkee góor gi moo yàq ngoro gi moo jekki-jekki bàyyi lépp lu mu fa joxe woon ñàkk na ko ndax soxna si doon am yaakaar nga xëy tas yaakaaram ba noppi nangu la nga ko joxoon moom ñaari fitna yooyu wari su ko teg jigéen waaye bu fekkee nag soxna si moo jekki-jekki wala ay mbokkam ne waa ji kat diggoon nañ la waaye daal jéggal ñu bu ko neexee mu laaj la mu fa joxe woon ci ay cadeau yépp ñu delloo ko di bàyyi xel loolu moo tax yooyu it kon ku ci dugg te nëróoru leer bàyyil xel lañ lay jox moomu ko bàyyil xel ne moomu ko waaye lu ñu jox nga lekk rek suñu waxee nga ne sama ñaq mbootaayu yaay la wala xamu nu ñu koy waxee yooyu du noonu de lekk alal jàmbur la te mën naa tax sa sëy dutu barkeel sëriñ mag bi radiyallahu anhu daa waxoon ne ku bëgg sëy barkeel da ngay dem daray kenn nekkut nga wax ca koo xam nag daray kenn ngi ci yow ba noppi
nga war ko wala nga gàntu ko ba noppi nag bëgg a wutaat leneen yaa ngi tooñ kooku mën naa am du barkeel moo tax lu moo tax moytu la alal yi àdduna jërul loolu mbokk yi loolu mën naa bàyyi xel loolu moo loolu li ay ci ngoro bu ngoro amee ba noppi nag ab sëy moo fa des ñu fas ab sëy nag ngir fas ko ñeenti ponk la am yoo xam ne moom it mën na bàyyi xel ñeent ponk wala sax ñett bu dee ci mësa bu ñetti ponk la ak ñaari charte ñaari yoo xam ne charte lañ balañ saa sañ jox soxna si nga matal charte yooyu waaye nag mën nañ laa may yi nga xam ne moom ngir sëy am faw mu daje mooy ñett faw am wali muy kilifa am ñiy fas sëy bi mooy li ñu tuddee maxal muy góor gi ak jigéen ji ak nag baat yi ñuy wax ngir sëy bi fasu ñett yooyu mënta ñàkk can gi chartu sixa la ab charte la balaa sëy bee bala ngaa sañ a wéet ak moom nga tudd can seere it charte la ci sixatu duxul kon ñetti charte ñetti ponk la am ak ñaari charte ci sixatu duxul sëy nag mooy pas-pas bi nga xam ne bu xasee am diggante nit ak soxna ñoom ñaar kenn ku ne sa léppi moroom dagan na la ba mu des li yàlla tere muy jaxasoo ci ak suuf ku ne ñoom mën naa gis lu ne ci sa moroom it bu ngeen wéetee pas-pas boobu bu amee mooy daganal yooyu yëpp ñaar ñooñu nekk way dencante luñ sopp loolu la nag dana nekk farata dana nekk lu xaraam dana nekk lu ñu sib mi ngi aju ci nit ki rek am na ñoo xam ne takk soxna dafa farata la ci ñoom ndax am na lu ñu takkee soxna te leer na leen ne mënuñoo téye seen bopp bu ñu tëkkut róor ñooñu ne nañ dem takki soxna farata la ci ñoom ñu wuti soxna ngir sàmm seen bopp am koo xam ne dafa xaraam ci moom koo xam ne moom yorut lu mu yore soxna te leer na ko ne du mooy yàlla moom soxla wut loolu bu takkee gàddu ak te bu tëkkut du ko wàññi dara kooku du takk soxna kon àtte yu mel noonu day gaar ñu bàyyi ko xel kenn ku nekk ak ba nga ca moom kenn ku ne ak ba nga ca moom ma di bàyyi xel la koo xam ne yor nga benn soxna it mu doy ci yow mënu koo weesu yemal foofu takkaat ndax yi ñuy wax ni yëpp ci soxna su njëkk ak su ñaareel ay ci topp la ñuy wax bu ci nekk dana nekk lu dagan ci yow dana nekk lu ñu sopp dana nekk lu xaram dana nekk lu ñu sib dana nekk lu dagan rek xasaba tolluwaay yi nga tollu ci la ñuy sukkandiku ngir xool lool am na njariñ nag denc ci soxna ndax dana waral ak texe àdduna ak alaxira nit ki dana mën a texe fii ci àdduna am jàmm am xel mu dal bu faatoo it bàyyi fi ñu koy ñaanal di ko jox yónnee ay tuyaaba kon am na njariñ ndigalu yàlla it ndax yàlla moo santaane ci làmmiñu islaam ñu takki soxna yàlla la neex bi mu bind nit mu bind kenn nit muy aadam bind génne ci moom xawaa sant leen ñu ànd nit ñi di yokk ba boobu ñu soob yàlla su ko neexoon mu def nit ñi ni mu def malaaka yi amuñu ndey amuñu bàyyi kon nit la bind noonu loolu muy coobare yàlla kon moo santaane ñuy sëy ngir mën a jàng mën a yokk xeet bi booba muy soob yàlla kon baax na sopp nañ ko ngir loolu dana taxit saw tur des fi dana tax say daraja di yokk ndax ñi ngi fi bàyyi ci ay njaboot ñu di la ñaanal da yokk say daraja ginnaaw bu say jëf jeexee yooyu yëpp tax na denc ci soxandi lu am solo moo taxoon ku tedd ko sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yéen ndaw ñi ku ci yor dara demal nga takki soxna man istataa minkumul baata falyatazawwaj loolu ndigal la soo yor dara nag fonkal woor ngir wàññi dagge ko sa bànneex ba doo róor doo moy loolu mën na bàyyi xel kon nit ki bu mënee takk soxna na dem takki ko fii ci Sénégal nag amoon nañ fi aada ju baax mooy mag ñi dañoo daan wax lu am solo mooy kër gu ne ci kër lay juddoo mu ndaw li dëgëree dem ba war a mat takk soxna dañ koy takkal soxna di ko jàppale bàyyi ko ci biir kër gi muy jóg ko daanu ba muy mën a dem ak boppam bokk na ci nag li tax ñu bari ñemeetuñ soxna soo waxee say kilifa dama bëgg soxna ñu ne la loo yor soo yor dara ñu ne la nooy takk soxna te yoru dara kooku bu ko yàlla dimbalewut te aajoom jëm ca mën naa mooy yàlla kon dimbu leen ndaw ñi it ba ñuy takk soxna ni ko mag ngi doon defee lu am solo la
lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, ndax li ci nekk ci aw yiw bu ñaar ci ëpp solo. da ngay tax a fegu ba doo mooy yàlla, waaye da ngay bokk ci ñu yokk xeetu yonent yàlla Muhammad alayhi salaam. ñaar yépp ak jublu la ci sariya ngir takk soxna. kon war nañ njaboot yi ñu di leen teel a dencal. bokk na ci it li tax ñu aaru, li tax ñu aaru teel a mucc. barewaa na koo xam ne nii li mag ñi wax ne ndaw du të day raw, ndaw du të day raw. dangay toll foo xam ne buñ la wutalee soxla saa boo xëyee soxla si tonki sa ndong lu ne mu ne la andi ko doo tal jàdd fenn, ngay lijjanti irtaa ko ngay nekk. loolu moo lay muus la ba doo jàdd fenn, doo xool kenn, daal di mucc sa diina ñoŋ ba léegi nga am aljanna. waxtu lu am solo la. kon nañuy dimbale ndaw ñi ñu denc soxna. ñetti ponk yi ñuy wax nag bi ci jutu mooy alwali. ci lislaam jigéen du maye boppam, jigéen du ko maye, faw kilifa gu doon góor moo koy maye, mbaa sëy ba du baax. kilifa googu nag dañ caa sart ay sart. kilifa gi mën naa doon mbokkam, mën naa doon koo xam ne dañ ko koo dénk, mën naa doon koo xam ne da ko yaroon, mën naa doon koo xam ne day kilifteefu di àdduna la, mën naa doon mbokkum jullitam rek nag. kon am la ñuy tudde wilaaya xaasa, wilaaya amma, lépp bala ñoo maye nit daal ki koy maye na nga xam ne moo ko war a maye. léegi-léegi ay nit bëgg ànd rek dem forfait benn waaye ñëw ne ko jàppe ko kilifa. am na nu muy demee ñooñu kuñ may soxna amoo soxna, rawatina bu dee jigéen joo xam ne nit ñi am nañ xemem def ci moom. jigéen joo xam dafa ñaaw moom boroom koy yómbu ko ku ko mën a maye baax na moom, ndax mu jar rek lañ bëgg. waaye ku aajo jëm ci moom mbokkam ne fa bu ko jàmbur maye sëy bu baaxul. yu mat a bàyyi xel yooyu yu mat a bàyyi xel. kon kilifa moo jiitu. ay mbokkam la ñuy seet, dañuy wax ne jigéen doomam moo jiitu ci ñu ko war a maye, wala sëtam, baayam, ay magam ak rakkam, ay baayam yu ndaw wala seen doom si ay maamam. ñoo ñëpp buñ jeexee nag ñu door a xool kuñ ko dénkoon wala ku ko yoroon, wala ñu dem ci yoon. bu yooyu nekkut, bu fi yooyu yëpp amul nag, mën naa dem ci jàkka ja fekk fa ilimaan ne ko maye ma, ilimaan wuti seere ñu maye ma. loolu mooy ci wilaaya am. lu may jigéen ñi nga xam dañuy tuub dugg ci lislaam seeni bokk doon ay yéefar, ñooñu wilaaya amma la ñu di maye bu fa xaakim nekkul. bu ñu la mayee dana baax. bu ko defee sart yi ñu sart ci kilifa gi na doon ab jullit. ab jullit moo mën a maye jullit ni moom. jigéen ji bu fekkee ne jullit la ki koy maye faw jullit lay doon, bàyyi xel loolu. bu fekkee ne tey nit ki day takk ab chrétien wala mu takk ab juif, ab jullit mënu ko may. kooku day dem ci ay bokkam ñoom, wala ñañ ko booleel ca ñam bokkal diine ñu maye ko. lislaam mi nangu nga takk ab chrétien moo nangu ay bokkam may la ko. bu dee yahud noonu. waaye nag ab jullit mënu la ko may, ndax kilifteef amut diggante ak njulit ak yéefar. ki xas nekk jullit doonte doomam daa nekk yéefar moo ko jur, yilifatu ko, mënu ko may ci dara, yilifatu ko. moo tax ñooñu ñu bàyyi lu mat di sóoraale la. koy nga maye daal bu dee du jullit yabal leen ca ay bokkam wala ci seeni jaamukaay ñu maye la foofu, waaye jullit du la ko may. mag mooy maye. ku dem ci nit gis ab xale bu ndaw ne ko may ma soxna mu ne may naa la ko, amoo soxna. kon jigéen ji kilifaam sart yooyu la. bu dee góor gi takk soxna nag moom kum yebal baax na. yow mën ngaa dem boo ñaanee ñu may la, mën ngaa yebal ku ne. jigéen mi ñu wax sax du may ab sëy, waaye mën naa nangu ab sëy. jigéen mënta may ab sëy donte kilif moo ko yilif, su amee kum yilif bëgg ko maye day wuti góor gu matal sart yi ne ko mayal ma ko. waaye nag yow mën ngaa yebal jigéen ne ko demal fee buñ ma mayee nga nangu. waaye nag sopp nañ kii mayee soxna it li ñu waxoon sànq bu mu doon ko armal, loolu lu warteef la. sopp nañ it kilifa gi lu mu am kilifteef gi
donte jigéen ñi kuñ mën a forcer maye ko la na diisoog yaayam diisoog xale ba la ko maye na diisoog yaayam diisoog xale ba la ko maye. am na xale boo xam ne baayam da ko maye woon may ko jenn doom ci moom dooy mbokkam mu dem ba ci yonent ay salaam ne ko sama baay dama may diw koo xam ne nii doomi mbokkama xëy na daal mel na melokaan woo xam ne tax mu bëgg koo defar may ma ko yonent ne ko sañut loolu mu del si ne li saa baay def nangu naa ko dama bëggoon dañu xam ne kilifteef yi àggul nag kii di ñu maye tàggu leen kilifteef gi àggu ci di ñu maye te tàgguwu leen loolu it mën naa bàyyi xel mbokk yi. kon faw ab sëy day am kilifa léeg-léeg dëkku naa la jigéen bu la nee bu ma see dem kër bu la nee la may naa la sa bopp nga ne nangu naa jeex na déedéet laa nikaaxa illa bi wali yonent yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko waxoon ab sëy du am te wali yu amul. ñu bàyyi xelit ne képp ku ay bokk te am xemmem nit ñi am xemmem tef ci yow waroo dem wuti ab jaabur mu lay maye bu la sa kilifa gi la war a mayee gàntoo nag sañ ngaa dem ci sa geneen kilifa masalan bàyyee ngi fi ay mag a ngi fi bàyyam ne du ko maye te nekkul ku ñuy forcé ku dem ba dikk la su bàyyam lànkee mën naa dem ci magam maye waaye nag bu mu dem ci ay nijaay moom du kilifa ci sharia ay magam baayam bu ndaw ñooñu mën nañ ko maye su baayam dëgg lànkee tamit koo xam ne kenn du ko forcé di ko maye ndax dem na ba dikk kooku mooy kilifa gu sori moo ko mayee te fekk kilifa gu jege na fi loolu dagan na donte jaaduwut nag waaye dagan na rawatina bu fekkee ne ki war a maye day gàllankoor ci nga ay mbir boo mën naa dem ci keneen ñu maye ko waaye bu mu dem ci ab jàmbur nag bu mu dem ci ab jàmbur su ko defee ñaar ñi ñu mayee mooy sàrtub ñaareel mooy ponkum ñaareel bi mooy góor gi ak jigéen ji li tax bu dajee sharia di tere ñu maye leen bu mu nekk ci ñoom li ñuy tudd al mawaani ash-shar'iyya bokk na ca bu ñu feebar képp ku feebar ba amatuñ cëw yaakaar mënoo takk soxna mënoo fase soxna jigéen bu tolofoo kenn du ko maye bu dee góor kenn du ko may soxna loolu ñu bàyyi ko xel li mu wax léegi bu mu armal aj wala umra bu mu doon ko la araam ngir yooxoon bu mu doon koo xam ne da nga koo fase woon ñetti yoon te jaaragut fenn kooku bu ñu la ko mayee it mayuñ la dañoo fas lu fasuwut ñu bàyyi xel loolu képp ku fase soxna ñetti yoon wëlbati ku dem takkaat ko ñu fasal la ko fas nañ ab pas-pas waaye fasuwut li ma waxoon léegi it ki ñuy fas bu mu doon ku yor lu ëpp loo xam ne mënu ko weesu yenti soxna xas na ko am buñ la fasale te keneen pas-pas bu fasuwut la yooyu yëpp moo tax nag ilimaan yi fas ay sëy ak ñi ko seq yooyu yëpp lu ma di gëstu la léeg-léeg njuumte di am ci yu mel nii fekk dañoo gëstuwut nit takk koo xam ne dañoo gëstu bu ab jarbaatam takk koo xam ne dañoo gëstu ndeke maamam moom maamam ñu bokk benn baay yooyu ñàkk gëstu moo ko waral ndax nit ñi xam moo tax koo xamut laajal luñ bokk léeg-léeg nit ñëwit fekk bërki démb lañ ko fase ci sëy ñu mere ko fase daal di gaaw ñëw ne la mayel ñu ku ne ci idda ñu mayel la ko boo ko fasee bis bu jaxasoo moom da koy aram ba faw yooyu yëpp bokk yi lu mat di bàyyi xel la ma di sóoraale moo tax pas-pas bu amee ni solo lañ ca taa moom solo bëgg ñu koy defa ci jàkk bëgg ci nangam dañoo bëgg it muy leer ñu laaj li ñu war a laaj sëriñ Fàllu Mbàkke imam moom Sëriñ Abdul Xaadir xafisahullah wa raa mas naa bind këyit wu am solo daf ci ay laaj yoo xam ne yu mel nii la nga xam ne ku dikk daal nga laaj bu laajee dajee waaw boo mayee baax na bu ca benn manqué nga xam ne kii waru ko takk nga laaj biiree ko muuti keneen lu am solo la bi ci topp mooy siixa ñetteelu ponk yi mooy baat yi ñuy wax bu ñuy fas ab sëy ñaari baat la may naa la fasal naa la nangu naa lépp lu ñu wax njëkk loolu lu ñuy barkeeloo la waaye fasaguñ sëy bi buñ ko xasee wax nag sëy bi fasu na danañ sant yàlla julli ci loolu xutba boobu dañ koo sopp waaye liy tax sëy fasu ma mooy fasal naa la nangu naa
ñaari baat yi waruñoo sore it xanaa xutba bu ki sant yàlla julli ci yonent bi ne fasal naa la ko ke sant yàlla julli ci yonent bi ne nangu naa diggante boobu lañ ko tax waaw bu fekkoon dañ ne fasal naa la ko mu ne may ma fii ak ngoon ma tontu la bu ngeen jógee jataay ba yàqu na loolu wërta sore fenn rek lañ ko mayee nit ku ne man kat su ma faatoo sama doom ji diw may naa ko diw kooku bu faatoo ñu laaj diw mu ne nangu naa sëy ba sax bu nanguwut du door du sax waaye bu dul boobu nag ijaab ak xabul dañoo war a sësaloo mën naa nekk ay wax nag nga wax ñu tontu mën naa doon bind mën naa doon ay liyaar ci ñu mënta wax kon ni mën naa bind ab bataaxel ne diw fasal naa ko diw mu bind ne nangu naa sëy ba day sax loolu mooy ñetti ponk yi kon alwaliyu mënta ñàkk ñaari way dencante yi sart yi wax mënta ñàkk na doon ñoo xam ne lislaam maye nañu ànd nañ ko gëstu bam leer bi ci des nañ wax ne maye nañu nangu li ñu sopp nag mooy kii maye mooy njëkk a wax loolu lañ sopp ne may naa la sant yàlla jëlu ci yonent bi may naa la ko baax na it tudd can wala wax ne can gi juboo kee sant yàlla jëlu ci yonent bi ne nangu naa ci sart yi ñu ko teg nit ñi seere ko loolu mooy fas-fas bi jàng faatiha jàkk yi ñuy def yëpp yu baax la ngir barkeeloo ko waaye ñaari baat yooyu mooy fas sëy fii waxaguñ ko sëy fasoogut buñ ko xasee wax fasu na ñu bàyyi xelit ne yooyu kaf jamu ci dañuy wax ne bu nit doon kaf ne la nga ne ko teg maa may su doom ji mun la jëlal sëy bu fasu na am nga soxna yow ci saasa ak lu mu ci mën a jublu yooyu kaf jamu ci moo tax kenn du kafe bu doon am njaay nag man nga ne ko damay noonu kaf jëlal sa alal koo wër sa may sa doom wala naroo ko bul kafe yooyu jëme ci moom boo ko waxee sëy bi tàbbi bu ko defee nag ñaari mbir yoo xam dañ koy sopp day nekk charte balaa góor gi ak soxna si ma daje mooy faw ñu tudd cen nañ tudd ne cen gi nangam lay doon cen nag mbokk yi gën jaa néew ci mësabu Malik mooy rubu dinaar wala thalathatu darahim ñetti dërëm wala rubu dinaar loolu mooy li gën a néew li gën a bari amut fu mu yem loo mën a joxe sañ nga ko donte nag yéen ay salaam noonu na jigéen ñi gën a yaakaar barke ci seeni sëy mooy ñi gën a néew ay cen kon lu mu gën a néew moo ci gën Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu bindoon na ab bataaxel dénk ci njaboot gi ne leen bu leen weesu ñaar téeméer yooyu nag mbokk yi nekkutoon aqallu sadaq alali sëy la woon daa xooloon fi jamono toll mu gis na ñaar téeméer ku woomal ku kenn ku agut foofa téeméer juróom fukk loolu alali sëy la woon ndax ne mooy li aju lépp aqallu sadaq nag mooy fi ñu koy waxee mooy li nga xam ne buñ ko defee bu ko mëtut sëy bi du wér dafa mel na ñun nag fii léegi aqallu sadaq ci la ñuy mayee te loolu boo ci mayee nit taxu fii ñun ñëpp xam nañ ne ku joxe li ñuy joxe fii amagoo soxna charan am nga soxna lu la neex sañ nga ko ci fu la neex sañ koo yóbbu waaye boo demee jëkkër nga xam ne amagoo soxna moo tax lii sëriñ bi santaane woon jaroon na yaxal alali sëy ñaata lay doon ñoo xam ne ku ñu mayeeti soxna nangam ngay joxe mu jeex la ci aju lépp la ñaar téeméer yi sëriñ boo waxoon boo ko doon xayma fi mu ne nii juróom 3 jege na 300 000 francs ñaar téeméer yi mu waxoon boo ko doon xayma fi ne jege na 300 000 bu ñu ne woon tey 300 000 mooy alali sëy fii njëgal loolu mooy loolu boo ko xasee joxee jeex na ba sa soxna ñëwee sa kër nag leneen loo koy defaat sa mbir bopp la waaye sëy béeg la ci aju moom alal jooju la loolu day leer ñoo xam ne am nga soxna mu jeex waaye dañ lay joxe loo fii 36 000 25 000 waaye boo ci yemee xam loolu leerut te ci sariya moom bañ ko fasee nga joxe can googu am nga soxna moom boo fa yemoon lank it sa soxna la fu mu mën a jëm sa soxna la yaa ko yëlif kon mel na ne doon taxdiid alal sëy su boobaa nag la ñuy wax sadaqul misli foofa la ñuy wax ab jànq akub jeeg mën nañoo wutee waaye aqallu sadaq ñépp a ci yam ab jànq ak jeeg ñoo ci mooy li nga xam ne mënee suta maye jigéen te cen te alal ji agut foofa te loolu it
jafe-jafe bi ci am mooy àll bu ñu ko xoolee ci rubu dinaar day soppiku tey bi may ko xool fi mu ne nii boo doon xool rubu dinaar mat na 45.163 francs tey waaw rubu dinaar 45.163 rubu dinaar benn gramme or la ak sumunu gramme boo xoolee njëg gi lii la jox 45.163 dandu gi muy dandu tax di doon alali sëy moo gën a jàppandi booba ñëpp noppalu ku ko xas joxe ñu xam ne joxe nga ko te it loolu la ñu sëñ bi digaloon joxe ab lim ni lii bu kenn weesu bu ko defee mën nañoo xool bu dee ko womal ñu ne 3 ku néew doole 300.000 bu dee ko womal téeméeri junni masalan bu ko defee nag boo ko xasee joxe nga ko am na ay kilifa yoo xam ne am na alal juñ wax ne seen kër loolu lañ fay joxe képp ku fi wut soxna loolu lañ la laaj boo joxee lu këpp ñu delloo la ko bu sa soxna ñëwee sa kër nag loo ko defal yaa xam loolu lu am solo la dana tax gone yi ñemee dugg ci soxna yi bu ko defee gone yi toog amuñ borom kër jeex su ko defee nit ñi ànd di jaamu yàlla njaboot gi di yokku boo léegi ñu am mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lu am solo la li may mujj mbokk yi mooy sopp nañ bu ñuy fas ab sëy ñu di ko fas ci weeru kor yi soxna Aïcha nee na radiyallahu anha ci kor yi lañ ma may sangu bi ndeef yi ci kor yi lañ ma ko jox ne ana ban soxnaam moo ma gën a xeej ci moom moo tax moom ku mu masaan di maye ci ak njabootam day dàkk Shawwal day dàkk weeru kor yi sopp nañ it mu nekk ajjuma guddik ajjuma wala takkusaani ajjuma ndax takkusaan ajjuma dañ faa yaakaar waxtu wiñ nangu ñaan bisu ajjuma it bisu barkeel ci la yàlla bind aadama ci la àddunay tukki kon sopp nañ maye ci ngoonuk ajjuma wala guddik ajjuma alxames si ngoon bu jant bi xasee soo ak weeru Shawwal loolu daal mbokk yi mooy li ma doon tënk ci darsa bi di jéggalu di baalu ñëpp ak di ñaan yàlla defal ñu tawfiix defal ñu jàmm defal ko suñu réew maa ngi jéggalu di baalu ak sëriñ Mor asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. defe naa ku toogoon di teewlu di bàyyi xel baax waxtaan wi ñu waxoon njëlbéen gi ne may sa jële ay bindu leer naññi loolu feeñ na bu baax a baax ci waxtaan wi ñu ko bëggee tënk nag ci labat day gis ne kon ndekete gaawtoo ko baaxut du lu ñuy gaawtoo ndax suñu gaawtoo dañu ay njuntu yu bari mën na ca am ndax boobaa laaj yi ñu war a laaj yi ñu war a xam ndax gaawtoo gi mën naa tax ñu bool ñu wëta ànd moo xam jege ci mbokk la moo xam nàmpandoo la moo xam kay daane ci dafa def ci idda wala dafa wala nga xam yu baree bari la moo tax gaawtoo gi ëpp na caa def mooy taxit ñàkk gaawtoo gi itam mooy tax nga mën koo miin ba ëllëg boo ci duggoo doo ci fekk lu leer ci mooy teylu ga lu ci am solo kon nekkul lu ñuy gaawtoo wane na it lu am solo la ci ne itam ngoro mu xaddima la ci ëpp sëy koo sañu te denc soxna ko nekk sañoo koo ngoro loolu lu mat a bàyyi xel la mu tudd ci yu bare baax yoon du jar ñu ci jaaral muy guddal waaye mu am wax lu am lu wax lu bay lu ma tax baax ndax dafa am sew-sew bu ne ca biir mooy waxtu imaam di xutba bépp pas-pas dañ ko fee tere moo xam pas-pasu njaay la moo xam pas-pasu sëy la moo xam sarxe la moo xam may la waaye sew-sew ba nag mooy benn lañ cay fiiru su amee bu fekkee ne pas-pasu njaay la moom ala kulli xaal dañ koy xàcc moom waaye bu dee yi ci des nag moom def nañ lu xaram def nañ bàkkaar dañ ko war a tuub waaye nekkul lu ñu dindiwaat loolu sew-sew la boo xam ne itam bu mat a bàyyi xel la bi mu dikkee ci jëmbi sa it mu leeral ne ñetti ponk la am ak ñaari charte man ñetti bu ci nekk leeral na ko bu ci nekk mooy wali yi faw kuñ ne kii mooy kilifa jigéen ji
góor moom du sàrt ca moom mu am kilifa cib sëy waaye bu dee jigéen buñ ne kilifa ci ëpp sëy jigéen moo tax ñu di ko wax ñu sàrt ca waliyu boobu itam faw ab jullit lay doon faw góor lay doon faw itam mu kalaf lay doon jigéen kon munta maye boppam xam nga léeg-léeg nga gis ci ñuy théâtre mbaa yu mel noonu nga ñuy gëmloo nit ñi ne jigéen boo xasee am borom kër ba jóge ci léegi mën naa maye boppam jigéen amul fenn fu mën a maye boppam walla ko li xal ko ñu may la waaye mu leeral na it nag bu fekkee ki ñuy denc ci ab jànq la bu baayam ne waaw mees naa jàpp loola waaye bu dee ay jeeg la faaw moom ci boppam moo naan waaw door mën a am yaakaar ku ma sa jaar fenn loolu it doon lu mat a bàyyi xel ñu xam ne kon am na lu mu leeral lu am solo mooy da ngay gis ne léeg-léeg nit takk ab kitaab bi ci bitim réew woote waat fii ne nañ ma ko fasal ñu xam ne kon ab julit sañuta fasal ab sëy ku dul ab julit maanaam jigéeni julit ab julit sañu koo maye waaye mu leeral nag lislaam mi daganal nga takk kitaab bi moo daganal ne kon waa ahlu kitaab ñu la koy may man day dañ ci seen jaamukaay wala seen làbbe yi ak seen kilifa yooyu ñu may la ko suñu ko may waaye ab julit sañu ta maye ko dul ab julit loolu sew la boo xam ne moo ta bàyyi xel da nga ko gis nag ñu bari buñ takkee ab kitaab bi bañ fas ko fi yónneewaat fi ne fasuwaat ko fi kon amul lu ñuy fasaat bañ ko xasee fas